baan damaa ñëw ci studio bi fekk leen yàgg Ndiaye ngeen wérante gu tàng. tàng na de. ci code de la presse bi day jàll ak du jàll ak ay li ñuy wut ensemble dinañ ko am ak duñ ko am mais bëgg naa ngeen wax ma lan la quoi. moom la lay expliquer code bi dafa am lu ci ne loo xam ne man ànduma ci. lan la loolu ça n'engage que moi ànduma ci. maanaam tey jii su journaliste bindee Ndoye Bane. la ñu fekk ak benn xale bu jigéen. waaw ca bërëb ba. waaw wala Ndoye Bane dafa violé. waaw te mbir ma du dëgg. waaw journaliste boo bind loolu kenn du ko tëj. loolu fu ñu ko teg. même bu ko Ndoye Bane lan lañ proposé à la place. loolu ni ay sanction lay jar. waaw ban sanction. waay yàq at yéen koo leen yab yéen. waa déet ban. yéen da ngeen a. loolu affaire yabaate la. moom mënul weesu foofu loolu sanction la. waaw c'est-à-dire sanctionner doomu aadama. dafa bari maanaam ay sanction dafa bari. waaw bari te bokkul. wala te pourquoi forcément rek taskatu xabaar bi wax na lu waxul dañ ko war a tëj. dañ ko war a tëj dañ ko porter plainte. bañ a tëj ñu yóbbu ko ci yoon. waaw mu def diffamation wala mu def ay accusation yu grave yoo xam ni. ci doomu aadama la ko teg kooku am soxna am doom am njaboot li mu yàq moom effet yi mu def ci biir kër gi mën na ko bañ a. mais ci société bi sama doom nga porté ko plainte ñu ne kenn imagine nga am sa doom bu jigéen mu am 30 ans di jàng di lire ci journal ba internet ñu ne ko sa baay dafa violé. sa baay dafa sàcc sa baay góor jigéen la te loolu du dëgg. amul waa léegi bu jàngee loolu. waaw dem ba ca cappaandaw la. xam ne du woon dëgg. ban du woon dëgg. fu mu xoolee. accusation yi dana fa gisaat. loolu li ma moom su ko naree wote moom dinaa bokk ci ñiy taxaw buntu assemblée man. léegi yow Ndiaye man laaj la bu dee seen wax ji dafa am daaneel mooy journaliste kenn war ko tëj ci réew mi. déet waxuñu loolu de. man damaa laaj waxuñu loolu de. damaa laaj journaliste bu def naka su dul noonu. un journaliste c'est un citoyen comme ñëpp. ce sont pas des super humains. non su code bi jàllee laa wax. yow noo woowee naka su noonu daa weesu nga bindee nit lu dëgg. d'accord naa mais par exemple li ma d'accord mooy li Aba laaj ndax journaliste waree su koo tëj. journaliste bu deful lu dul yoon warees na koo tëj. mais ci nan. ci liggéeyam xam nga par exemple journaliste nit la. nit bu fekkee dañ ko toppee viol dañ koy tëj. waaw loolu loi bee ko fi teg. mais léegi nag code de la presse bi ñuy móol ak li nga xamante ne ji ànd na ca. xam nga mooy lan. lu gën a taxaw ci liberté de presse. liberté de presse lu gën a taxaw ci mu ngay jiin nit viol te viol. mais yow li ngay wax nii réew yu démocrate yëpp réew yi. bàkko démocratie yàq moo yàq àdduna bi nag. lu neex waay wax lu neex waay def. toog nit ki xool ko ba mu neex la nga ne daal diw mii neexuma naa yàq deram. dafa viol du jàll parce que loolu kii xam nga tamit loolu du fi jàlle de la parole mayel kii mu wax mayel kii mu wax yow da nga am foo far léegi léegi xam nga lan la wuy ma tey jii docteur bu ñu jàpp nga yàq biir dañ lay tëj ci kaso bi waxal baan docteur bu ñu jàpp nga yàq biir da ngay tëj ci kaso bi chauffeur bu fi mbëkk nit dañ lay tëj ci kaso bi loi bi ko wax waaw mais loi bi tamit nee na journaliste bu ñu diffamé nit dañ lay tëj journaliste bu mbëkk nit dañ lay tëj déma ne déedéet xam nga chauffeur bi tamit ci liggéeyam la nekkoon mais ku dul chauffeur xam nga chauffeur bi jógul pour rey nit ki erreur la mu mbëkk nit ki docteur bi erreur la def ci liggéeyam wala mu ci liggéeyam mu def ci njuut njaaj doon ci yàq biir ñu jàpp ko njuut njaaj du erreur di non doxuma loolu waxuma boobu erreur la dama ne docteur mën na def doon faj nit mu faatu loolu erreur la rek des fois ñu topp ko ci mais ki nga xam docteur bi nga xam dafa jël liggéeyam def ci lu naka su du noonu moog journaliste bi def jël liggéeyam naka su du noonu gis benn nit ñu indi la information boo xam ne wóoru la diw nangam la nga ñëw daan ne gis puisque Ndoye Bane la xaar ma bind ko comme li xew léegi bind lu la neex wax Ndoye Bane lu la neex ay mbokk Ndoye Bane am i mbokk am jabar am i doom am lépp nga yàq deram ci àdduna bi yow ñun journaliste bi dekk moom après dem ci taxawal léegi journaliste yi ñu toppee mbir tëj leen dem ba ci biir ñu xam ne defuñu ko ñu génnee leen léegi looy wax ci man code bi laa wax man waxuma lee de man code bi li ñuy ruumandaat assemblée laa wax man loolu ànduma ci de baan loolu dinañ ko yeggali